salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tey sama vidéo bi dama ko bëgg a jëmale ci lenn ci wàllu politique ñun ñëpp gis nañ élection législative yi nu mu demee ma bëgg a wax nag ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko bëgguma nag di wax en général ci nit wala dara mais yàlla dafa am lu nga xamante ne bu ko defee nga wax ko du wàññi dara Ousmane Sonko yàlla dafa am loo xamante ne daf ko koo defal ba pare nit nangu ko wala nit bañ ko yàlla daf koo def ba pare te nag yàlla dafa am loo xamante ne daf koo def mooy yàlla bu xasee ba aj nit ba yëkkati nit bu àddina bi yëpp dajaloo woon bëgg ko wàcc du tax mu wàcc waaye tamit yàlla bu xasee ba suul nit bu àddina bi yëpp dajaloo woon pour jéem ko yëkkati du mën nekk yàlla subhaanahu wa taala bu la joxee dara moo xam daraja wala lu ni mel saa boo ko delloowee daf lay gën a yëkkati te loolu man dama ko seetlu ci li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko gis naa politiciens yi bëri nañ trop ku nekk a ngi wax waaye man en personne gisaguma koo xamante ne ci politique bi li muy wax jàpp naa ne convaincre na ma wala dëggoo ne ni Ousmane Sonko li muy def yàlla rek moo tax may wax nag yàlla nag mooy def loolu. ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko li nga xamante ne moom la ko yàlla defal lu mu wax nit ñëpp ñëw lu mu woote ñëpp dem nekkul ne coobareem la nekkul ne moo ko mën yàlla moo ko def seen wala benn affaire man de damaa gis ne. bi nga xamee ne Sonko commencé na ba léegi man de mosuguma gis koo xamante ne mi ngi wax ci Sonko lu ñaaw dëkkee ko ba pare yàlla di yëkkati ay mbiram ci Sénégal loolu lu ma seetlu la képp koo xam ne yaa ngi koy gis mi ngi attaqué Sonko da ngay gis day gën a suulu képp koo xamante ne yaa ngi gis mu koy tagg da ngay gis day gën a kawe loolu nag yàlla moo koy defal nit benn nit mënu ci dara benn conseil nag laa am ci ñi nga xamante ne mooy opposant yi mooy na ñëpp ñëw jéem a jàppale ñi loolu rek mooy solution bi nga jéem a jàppale gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi jéem a ànd nangu li nga xamante ne moom la yàlla may ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko te ñi nga xamante ne amuñu liggéey ñu jéem a dem liggéey ñi nga xamante ne dañoo war a jàngi ñu dem jàngi te xam ne lii nga xamante ne moom la yàlla may Ousmane Sonko du ay wax moo koy dindi. yàlla may gouvernement bi di gouvernement Diomaye bi réussir total ñu réussir li nga xamante ne moom lañ bëgg yëpp yàlla sàmm Ousmane Sonko ak mboolem jullit boo xamante ne jot nga ci vidéo bi.